asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. alhamdulillaahi rabbil aalamiin wa salaatu wa salaam alaa ashrafil mursaliin sayyidinaa Muhammadin sayyidil awwaliina wal aaxiriina wa alaa aalihi wa sahbihi ajmaiin. subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. ma ne nii nuyu mbooloo mi yëpp leen ziyaara ci weeru koor bu tedd bi incha allah nga xam ne ñu ngi ci fan yu mujj yi ñaan yàlla nañ ko yàlla dimbale bañ mottali ko jàmm incha allah. buñ ko mottalee jàmm itam yàlla may ñu teew ay at yu bare yàlla mën na ko yàlla defal. yàlla nañu yàlla may barke weer bi yàlla nañu yàlla may ngëneelu weer bi yàlla nañu yàlla may teraangay weer bi. man gan gu tedd la woon te mu ngi waaj a tàggatu xéewal bu ñu yàlla mayoon la nag. yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun ayyaaman maadudaat faman kaana minkum mariidan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin uxar wa ala alladina yutiquunahu fidyatun taamu miskiinin faman tatawwa xayran fa huwa xayrun lahu wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuun shahru ramadaana alladi unzila fiihi al-qur'aan hudan linnaasi wa bayyinaatin mina al-hudaa wal furqaan ila axiri qawlihi taala. kon xéewal ci weer wi fan yu nañ néew yàlla wax na ne ayyaaman maadudaat ay fan yu néew la. kon nag koo sàggane woon tam danga gis ne rek nekk muñoon ba def ko daal du wàññi dara. moo tax muñ yàlla may muñ suñu muñul duñ def benn santaane yàlla suñu muñul duñ bàyyi benn tere yàlla. ci tax ñu mën na bàyyi tere yi def santaane yi muñ rek la ndax koor dafa aju ci bakkan. Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam wax na ne as-siyaamu junna as-siyaamu junnatun. koor pakka la dalay téye dalay aar ba doo tàbbi ci lu neexul yàlla. moo tax mu ne la'allakum tattaquun ndax bakkan dafa foor lool. bu séeréer wax na ne wa nafsu ka tifli in tuhmilu shabba ala hubbi radaa'i wa in taftimu yanfatimi. mu ne bakkan dafa mel ni comme xale buy nàmp rek fekk feraloo ko du fer yow yaay toog rek nekkoon ak tey dootoo nàmp. kon ci fan yooyu nañ nekkoon mu ne as-siyaamu junna fala yarfus wala yafsuq wala yajhal wa in imru'un shaatamahu aw qaatalahu fa yaqul inni saa'im. kon koor day yar nit ki ba du dugg ci yu bëree bëri ndax su nit ñëwee di la saaga mbaa di xul ak yow danga ko naan man dama woor ndax nekk kon ku woor liggéey du wax lu bon def lu bon. ñu ci tax waxoon na ne képp ko xam ne yaa ngi woor te yow sa koor du la tere wax safaan du la tere def safaan yàlla nee na amul soxla ci sa xiif ak sa mar. kon yàlla musal ci koor goo xam ne xiif ak mar rek liñ ci jëlee waaye du ci jëlee yoonu yàlla musal ci loolu ndax ñaari coono lay doon su boobaa. mu dem benaan ci xadis ba kullu amal ibni aadama lahu illa sawm illa siyaam fa innahu lii wa ana ajzi bi wal xasanatu bi ashri amsaaliha. mu ne doomu aadama lépp lu muy def ay jaamu yàlla moo ko moom maanaam mën na koo contrôler waaye ba mu des koor moom man la ñeel ndax yàlla rek moo xam kan moo woor yàlla moo xam kan moo woor. bu ñëpp génne ci pénc ma amul kenn ku mën a dogu ne diw dafa woor wala diw woor kenn xamu ko yàlla rek moo ko xam. te itam koor am na ñetti martaba lu gàtt kooku soo demee ci Ihya Ulumuddin Imam Ghazali noonu la ko waxee mu ne am na kooru am na kooru xaas waaye am na kooru xaasi xaas.
kooru am mooy lan mooy lekkoo naanoo sëyoo loolu moom koor ak biti rek la waaye am na kooru xaas mooy ba nga ñàkkee lekk ñàkk naan boole nga sa cër yëpp tënk leen ba làmmiñ bi sax woor na ndax du wax naka su du noonu soxna su baax si sax Mariam dafa waxoon ne inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiyan man dama woor moo tax tey dama wax ak benn doomu adama moo tax koor luxatan mooy al imsaaku an shay koor mooy nga jàpp ñàkk a def ñàkk a wax téye sa bopp loolu mooy koor ndax bi nga ñàkkee lekk gaa ngi fi ba nga ñàkkee naan gaa ngi fi waaye yow yaa dox sa digganteeg naan bi ma ne man du ma lekk du ma naan waaye kenn doxul sa digganteeg naan gi lu mooy sa bopp yaa dogu rek ba bàyyi lekk yow yaa dogu ba bàyyi naan yaa dogu ba bàyyi lépp lu ñu tere ci bëccëgu koor kon al imsaak mooy koor mu ne moom du wax ak kenn koor boobu nag moom mooy kooru xaas sa cër yëpp nga yar leen ba doo tàbbi ci lu yàlla bëggut waaye am na kooru xaasi xaas loolu moom mooy mun nañu wax ne mooy kooru aarifiina yi billah ndax koor mooy lan mooy doo lekk doo naan kon daanaka dafa mel ni dangaa dëddu àddina ndax àddina xéewal àddina yi fi gën a bëri lekk ak naan ci la bokk soo demee nag ba lekk ak naan nga xam ne ku lekkut naanu sax fu yàggee mu am lu la dal yàlla waxoon na sax ne yonent yàlla Isa ak yaayam ba ñuy wax ne ay yàlla nañ yàlla ne duñ ay yàlla ndax dañuy lekk kaana yakulaani taam mu ne Isa ak yaayam Mariam dañuy lekk ñam kon mu ñu doon yàlla ndax yàlla du lekk du naan naka noonu itam koor ak aarif lekkoo naanoo gisoo sax lekk gisoo naan kon da ngaa dudd yooyu yëpp ma ne loolu mën na laa yóbbu sax ci nga dëddu lu dul yàlla lu jublu sa borom kot kon nag ñetti martaba yooyu mën na ko gis ci koor waaye koor daal nekk dafa ñëwoon pour yar bakkan bi dañuy wax ne yàlla bi mu bindee bakkan ak xel ñoom ñaar la sàkk mu laaj xel ne ko xel man may kan xel ne yàlla yaay sama borom bu màgg bi bu tedd bi man maay sa jaam bu torox bi bu suufe bi mu ne ko yow gërëm naa la te képp ku ma gërëm danaa ko may xel mu mat yàlla ñu yàlla may xel mu mat kaamilan sax xam naa ne amut waaye xel mu wér daal bu jege mat daal yàlla ñu ko yàlla may mu bind mu laaj bakkan ne ko bakkan may kan bakkan ne yàlla yow yaay yow man maay man yow a yow man a man yàlla ne ko loolu nga may tontu mu ne ko waaw mu ne nañ ko lakk ñu lakk ko ay at yu bari junni at ay junni at wax nañ juróom-ñaar fukki junni at sax waaye ba mu ñëwee laa la laajaat ko mu wax la mu waxoon jaar fa mu jaaroon ne yàlla yaay yow yaay man maay man yow yaay yow a yow man a man yàlla ne nañ ko xiifalaat ñu def ay yoon soppeekuwut mu ne nañ ko xiifal nag nañ ko xiifale ñetti fan rek ñu ommat ko mu ñëw mënta dox amatul benn kàttan mu lompañ loof ba mu ñëwee yàlla ne ko may kan mu ne ko yaay sama borom bu tedd bu màgg bi mu ne ko yaay kan mu ne ko may sa jaam bu torox bu suufi bi yàlla na bakkan a ngoog dara mënu koo jubbanti lu may xiif waaw lu may xiif kon moo tax fan yii ñu nekkoon yàlla aayee ñu ko buñ lekk ci bëccëg bi buñ naan ci bëccëg bi waaye dafa waxoon ayyaaman maadudaat ay fan yu néew la ndax war gis tam ñax ndax suñu fan yii ñu fi nekk ci kaw suuf waxoon nañ ko ci ginnaaw ne yàlla daf ñoo may ay fan yoo xam ne dafa yées lam daan maye ci dund yonent yàlla nuux yàlla may na ko dund na junney at yu manqué juróom fukk alfa sanatin ila
50 aaman dund yi gudd yooyu nag saxaaba yi ñëw ne yàlla ne yonent bi ñun de suñu fan yi dafa gàtt amuñ daal ay junni at ay ñaar téeméer at juróomi téeméer at comme ñu njëkk te yonent bi waxoon na ne amaaru ummati ma bayna 70 wa 60 wa aqalluhum man yajuz zalik mu ne sama xeet sañ dund daal juróom benn fukki at la jëm juróom ñaar fukk mu ne te ñu néew sax ñooy yegg foofu ñoo koy weesu moom sax sallallahu alayhi wa sallam juróom benn fukki at ak ñett la dund sahaaba mi ñi gën a bëri lim boobu nañ am ci at Abu Bakar moom la am Omar ibn Khattab moom la am Ali ibn Abi Talib juróom benn fukki ak ñett moom la dund bañ tawatee loolu yàlla dugal ci biir weeru koor guddi goo xam ne mu ne xayrun min alfi shahri inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalu malaikatu wa ruux guddi googu yàlla ne moo gën junniy weer waxul ne dafa tolloo ak junniy weer dafa gën junniy weer te junniy weer boo ko xisaabee daf lay jox juróom-ñetti fukki at ak ñett ak ñeenti weer kon ku am laylatul qadri benn yoon ci dund am nga lim boobu ci at ñu ñaan yàlla liñ doon def démb te mooy guddi gi yàlla ñu yàlla may barke guddi gi ba junni at yooyu junni weer yooyu yàlla may ñu ko ci guddi démb gi yàlla mën na ko yàlla def ndax innal fadla bi yadillah yu'ti man yasha wallahu dul fadlil azim waaleykum salaam la yàlla may ñu xéewal boobu itam ci biir weer koor bi la nekk ci fan yi ñu nekk alquran tam ci xéewal yooyu ci weer wi la nekk ndax ci weer wi la ko yàlla wàccee woon te wàcce bu njëkk ga nag jógee ci ñëw baytul izzi fa la ko jibril doon jële asamaanu mu njëkk bi da ko wàccee ci yonent bi diiru ñaar fukki at ak ñett ba yonent bi wax sax ne alquran ak weeru koor ñoom ñaar dañuy ramm kon yàlla nañu yàlla may rammook alquran ak rammook weeru koor ndax ñoom ñaar ñoo maase alquran moo ko weeru koor ñoo maase ñoo ànd moo tax ñu koy jàng lu bëree bëri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu wàccaan ci moom ci alquran su weeru koor ñëwee jibril dafay ñëw mu di ko nafar ak moom ba at mu mujj ma jibril ñëw ñaari yoon ci moom di déglu yonent bi li wàccoon ci moom yëpp mu di ko nafar ci moom ba laay ji mujj wàcc ci moom wattaqu yawman turja'una fi ila allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun ba ñaar fukki at yi ñettee matee ci la dem laxas dem rafiqul aala sallallahu alayhi wa sallam kon fan yu néew yii mu ngi waaj a tàggatoo te yàlla li ñu sant lépp boo ko seetloo ay bés yu néew la wala ay waxtu yu néew julli rek yàlla nee na inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta li ñu sax ci ay julli ci ay bés ci bés bu ne juróomi julli yi ma ne boo ko seetloo fanweeri minute gën jaay yàgg waxtu su bëree ba bëri te mënta passé waxtu sax kon teew 24 heures yi yàlla loolu rek la sant pour nga julli ko weeru koor bi nee na ay fan yu néew la aj alxaj ashuru maalumaat man farada fiina alxajja wala rafasa wala fusuq wala jidaala fi lxaj azaka soo amee ñaar téeméer yàlla nee na at ak at waxul bët bu set bu amee bët bu set ñaar téeméer nga génne ci juróomi dërëm déedéet ñaar téeméer bi na am ci yow at bu su génne juróomi dërëm jox ko yàlla bu dee mbay la mu ne wa aatu xaqaw yow ma xasaad yi bu ñoree nga génne azakaam ca fukkeel ba ngay joxe su dee ay gàtt ca fukkeel ba kat bu fekkee yaa ko roose fukkeel ba da nga koy xaajaat ci digg bi nga jël genn wàll jox yàlla genn wàll ay gàtt boo leen amee ñeent fukki gàtt nga soog a yàlla soog a jël benn kon yàlla lim ñu sas daanaka lu néew la moo tax ma ne
buñ muñulee rek yu bari duñ ko mën a def. kon ñu ngi ñaan yàlla li ñu yëngatu ci weer wi daal yàlla na ko yàlla barkel jàng alxuraan saraxe dundale loolu yépp xewoon na ci weer bi ba des na benn ponk mooy zakatul fitri mooy li ñu tuddee adakaay murum koor loolu moom ci mujjantal koor gi la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko sunnaal déedéet ñu ne sax moo ko farataal ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ fàtte ne mooy saaxibu shariati wal burhan yonent bi lépp lum ne xalaal na lépp lum ne xaraam la moom yàlla may na ko yu xellilu wa yu xarrimu sallallahu alayhi wa sallam te ñun xamoon nañ ne yàlla rek moo sañ a xaraamal yàlla moo sañ a xalaalal waaye martaba bu may na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba aj waree yonent bi waar jullit ñi ne leen inna allaha qad kataba alaykum alxajja fa xujju benn waaye jóg taxaw ne fi kulli aami ya rasulallah ne yàlla farataal na ci yéen koor aj na ngeen aj loolu la wax noppi benn waaye jóg ne yonent bi fi kulli aami ya rasulallah ndax at mu jot nañu war a aj mu ne xadis ba ne fa sakkata mu noppi waa ji nag moom naam la mu doon laaj da koo ñor mu laajaat ñaari yoon laajaat ñetti yoon yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam zaruni ma taraktukum walaw qultu naam la wajabat wala ma stata'tum innama ahlaka man kana qablakum kasratu su'alihim wa ixtilafum ala anbiyaihim fa ida amartukum bi shay'in fa'tu minhu ma stata'tum wa ida nahaytukum an shay'in fajtanibuhu waa ji ne ko ndax at mu jot nañu war a aj mu ne ko déedéet su ma noon waaw day war wala qultu naam la wajabat su ma noon waaw rek day war te du ngeen ko man waaye alhamdulilah waxutoon waaw waxutoon naam su ko waxoon rek at mu jot ñu dem aji doo ko fa man kenn mun ko kon yonent bi sañ naa xaraamal sañ naa xalaalal sañ naa digle moo tax moo ñu digal murum koor sallallahu alayhi wa sallam murum koor dañ koy génnee ci li ñuy gën a dundee min akthari ma tud'imuna bi ahlikum li ngeen di dundalee seen njaboot ci ngeen di génnee azakay murum koor fii nag ceeb ak dugub moom la ñuy gën a jëfandikoo man nag damay faral di wax ne ki daan lekk ceeb moom mën naa joxe ceeb ki daan lekk dugub na joxe dugub waaye am na ñoo xam ne lekkuñ ceeb de ñoom ay ganaar lu ñuy lekk ba weer wi jeex ñoo seen borom koor du dugub ak ceeb de nañ joxe ca ganaar yañ doon xéwlu waaw koo xam ne bu weer bët bu set nga dem peese kilo ndawal wala ñaari kilo wala jënd ñaari ganaar ñu sant sàll kooku de boo joxee dugub de yow la nga waroon joxe yow bàyyi nga ko kon la nga doon dundee ci ngay joxe su dee nag yiñ miin la mu ay mboq dugub yooyu saa la ñang imam mooy saa ñi ne mooy ñeenti saa nattukaay la buñ ko xaymaa dana xaw a jege ñaari kilo dana ko jege mbaa mu mat ko ñu bay dañu naan 1 kilo 800 1 kilo 600 wala 2 kilo waaye foofu itam dama naan foofu mastataatum la ku mën fukki kilo na joxe fukki kilo ndax yàlla daf ñu jox waaye nag dafa bëgg ñuy joxe laa yukallifu llaahu nafsan illaa maa aataaha sa kem kàttan nga def ko suñ leen ñaari kilo yow su ko mënee weesu nga weesu ko benn sëtu yonent bi Zeynul Abidin benn waaye dafa ñëw benn jigéen dafa ñëw ci këram ne sang bi damay ñaan lem joxe as kopp su ndaw mu jox bëkk néeg bi mu ne ko soxna si day ñaan lem mu ne ko jox ko mband bi yëpp bërigëb yëpp jox ko mu ne ko déet sang bi moom as kopp la doon laaj mu ne dama ne jox ko bërigëb bi jox ko mband mi yëpp mandam lem bi yëpp jox ko mu ne ko daf maa ñaan keem na mu soxlaa
man ma di ko jox kéem li ma yàlla séddee waaw kéem li ma yàlla joxe laa ko joxe lem jaa ngi fii du jeex mu laaj ma kopp ma jox ko bëri ko waxuma sax bëri ko waaye bu yàggee sax dana fi gëj ndax ñaan laaj góor mënu ko su ko defee benn yoon ñaari yoon bu yàggee dana am soxla te dootu mën a ñëw waaye nga jox ko loo xam ne dana fi gëj dafa baax moo tax weer koor bi weeru dimbalante la al infaq fi sabilillah yàlla ne yaa ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an ya'tiya yawmun laa bay'un fiihi wala xullatun wala shafaa'a wal kaafiruuna humu zaalimuun wax ne yaa ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibaati ma kasabtum weer wii weeru ngëneel la weeru joxe la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan joxe waaye weeru koor bi ci la daan gën a tabe day mel ni ngelaw wala niir buy wëndeelu ci wàll bu ne te wax na ne képp ku woor nga jox ko daggitu tàndarma xaritu tàndarma ab dagg waxu doom bi lépp de ab daggit rek nga jox ko laa da lay baal tey bakkaar te da lay góoral ci safara soo ko mayee guuxam ndox noonu la soo ko mayee itam guuxi meew noonu la Aysatu radiyallaahu anhaa dafa toog ci néegam benn jigéen ñëw bi mu ñëwee mu di ko yalwaan mu seet ci néeg bi amul lu may ñetti doomu tàndarma ñett mu génnee ko xeeb na ko lool waaye looloo fi ne mu jox ko soxna si mu ngi ànd ak ñaari doomam jigéen te dañoo xiif soxna si jël benn doom tàndarma jox ko benn xale bi jëlaat beneen jox beneen xale ba moom mu fas yéene doom bi ci des moom mu sex ko xale yi dañoo xiif ñu gaaw rek lump seen tàndarma sàqar mi lekk mu xoolaat am yërmande ci ñoom ñaar mu jël ba ca desoon xar ko ci digg bi jox ñaari xale ku nekk jëf ja yéem ko nag bi Yonent bi ñëwee mu ne ko tey gis naa lu ma yéem ñaari xale jigéen ñoo fi ñu ànd ak seen yaay ma seet dara neef lu ma ñetti doomu tànn ma jox leen ko Yonent bi ne Aysa def nga lu baax mu ne ko man ibtuliya min haadihi albanaati shay'an fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitran min annaar mu ne képp yàlla may ay doomu jigéen nga baaxee leen toppatoo leen ba ñu génne sa loxo sëy mbaa yàlla jël leen dañuy dox si diggante ak safara kon weeru dimbalante la woon ma ne muram koor su dee ci mudd ñeenti mudd la mooy nit koo xam ne tuutiwul lool waaye itam rëyut lool ku diggi dóomu su jëlee ci loxoom ñeenti tibb yu wóor nag su ko joxee loolu mooy murum koor waaw léegi nag borom xam-xam yi dañuy wax ne mën nañ ko joxee ci xaalis te lislaam dafa am ñetti balluwaay bu njëkk mooy alkitaabu alquran lu mu wax ala rasi wal ayn di Abu Hanifata waxoon lépp lu yàlla wax alquran loolu jël naa ko amut laam-laame mu ne fa ma jaana an rasulillah fa ala rasi wal ayn mu ne lu sunna saxal te mu wér loolu itam dañ koy jël alquran nag ak sunna ñooy ñaari balluwaay waaye am na lu ñu tuddee al ijma mooy borom xam-xam yi buñ dajee ci dara su boobaa sharia da koy nangu atte lay nekk kon nag buñ ne mën nañ koo joxe ci xaalis bu yàggee dana mën a ne am na nag ñoo xam ne ñoom dañoo cosaane ñoom dañ ne la fi newoon daal nañ ko fi bàyyi mooy nañ koy joxe ci ceeb ak dugub ak yooyu waaye nag ba tey ba itam boo ko joxee itam yaakaar naa du yàq dara ndax boo joxee miskin ay ceeb rek ak i dugub rek bu yàggee da koy dem jaayi jënd ndawal jënd diw jënd leneen kon nag yëpp baax na ndax diine jàppandal la yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra jàppandal am na ci kon nag ku nekk noo ko joxee baax na yàlla na ko yàlla nangu dañ bëggoon nag miskin man nañ ko jox ndax ci bés ba bu mu fi nekk di wëndeelu di yalwaan moo tax am na ñu ne sax ndax bu nuñ ko joxee ca bés bu njëkk sax ca koor waaye daal li gën mooy bu des ñaari fan ba ñetti fan ba bala ñoo génn di julli ji foofu daal la yem waaye ba foofu sax yemu fa ñu waree dañ naan soo xasee julli ji ba ñëw mënu ko war wàcc na déet wàccu la de waxtu ba kay moo faat waxtu ba nga ko joxe dafa jàll
waaye ba léegi war na la su dee ko man la su dee koo xam ne da ko doon lijjanti ji pour joxe ko te amu ko su ko amul ko wàcc na ko waaye nag ku ko amoon sàggan ba julli ji ba ñëw yonent bi nee na sarax la ci sarax yi waaye sarax ba tey baax na bul ne rek amatuma yoolu mu dem koor waaye am naa yoolu sarax mu dem koor sax sarax la woon di kon nag joxe ko rek ba tey kon nag ñu ñaan yàlla nañ mottali weer wi ci jàmm ak salaam fan yu néew moo ci des te waxoon nañ ne al umuri bi xawaatimiha mbir yi loo ci gis mujjantal wa kat ca la barke ba ne barke bi ca mujjantal mbiril ne te ñu ngi ci fan yu mujj yi gis nga yàlla sax weer laylatul qadri bi gis nga ca fukki yu mujj yi la ko defoon ndax lan boo tàmbalee di dem ndànk ngay dem di yokk ba yegg fa nga jëm loolu moo gën a wóor kon nag ñu ñaan yàlla nangu koor gi yàlla nangu naafile yi yàlla nangu kaamil yi ñu ci jàng yàlla nangu dimbalante yi ñu ci doon def yàlla nangu itam murim koor yi ñu fas yéene jox insha allah te yàlla boole ci xaaj bi koy fekkee déwén yàlla mën na ko yàlla defal wa kullu aamin wa antum bi xayrin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh